cheikh mbiram dafa yéeme ndax dafa doon gan fa mu nekkoon te itam agam àggul fenn waaye révolution yi mu def ci àdduna bi kenn mësu ko def ci àdduna ndax bi ñu nee silkul awliya automatiquement dañu def délégation pour seeti ko pour proposer ko mu nekk xaatim bi mu bañ yonent bu moom kenn proposé wu ko dañ ko forcé pour mu nekk xaatimul ambiya mais cheikh dañ ko proposé ba xam dina nangu nekk xaatimul awliya wala du ko nangu mu bañ mës nga gis ko am fitu ñu di la proposé xatmiya nga di ko bañ mais parce que sama àgg na ci ak xàmmeem mu bañ ko ñu ni ko lu tax nga bañ ko mu ni risque yi li ci nekk ci risque moo tax duma ko nangu ñu dem ceeg moom ba nga xam ni cofeel rekk mën na lu nekk mu su koy accepté bi mu ko accepté mu joxe ñaari charte bu jëkk bi mu ni nañ ko sécuriser environnement ñu ni kooku mën na nekk parce que cosaan laa ngi ci alquran laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun kooku yomb na ñu ni ko bi ci des mu ni ngeen fexe ba sanction bi ñuy tuddee mahq yàlla di ko teg wali yu mag mu bañ ma ko teg sanction la bu nga xam ni yàlla wali yu mag la koy teg ak système bu bew système bu nga xam ni léppam ci matérialisme la ko teg ñii ñaar la ko dencal kooku ñoom mënuñu ci joxe garantie ba yonent bi benn yoon rekk li ci gis moo di mu nangu moom itam parce que mujj na nangu yonent bi waaye nag cheikh xam na ndax nangu yonent bi ci catu tuñ dafay wane ni am na charte moo tax mu laaj ko charte bi mu ni ko charte bi mooy nga compter ak ñi ñuy tudde alxassa maanaam booy wut taalibe ba na tudd Alaaji Omar booy wut taalibe ba na tudd Haj Malik booy wut taalibe ba na tudd Cheikh Sukayrij booy wut taalibe ba na tudd Ali Tamasini booy wut taalibe ba na tudd Ali Harazim booy wut taalibe ba na tudd Ibrahim Rayahi booy wut taalibe ba na tudd Majaxate Kala booy wut taalibe ba na tudd Alxaaji Ibrahim Ñas wala papaam booy wut taalibe waaw koo xam ni taalibe yi nga am kenn ku ci ne mën na not continent seetal loolu ñu ni ko lool rekk moo la mën a sowe maxq du tegu ci sa kaw waaye amul benn waliyu bu nga xam ni mën na rëcc maxq maanaam day taal yal na ci yàlla musal ni muy tegoo ci système gaañ ko noonu lay tegoo ci waliyu gaañ ko parce que sanction yi ñuy teg waliyu ñett rekk la maxq ak tard ak xidlaan te ñu ngi koy prononcé ca xayb maxq
ak tard ak xidlaan maxq wala yu mat sëkk lañ koy teg te dañ koy jële ci wujud delloo ko adam mara day tali c'est tellement humiliant ba moo tax Cheikh bañ ni du ko jël ndax dañ lay jële ci wujud delloo la ci adam c'est le retour au néant c'est fini kiñ ko teg boo demee ci registre bi nit ñiy demee safara doo ca gis turam boo demee ci registre bi nit ñiy demee àjjana doo ca gis turam boo demee ci registre bi ci diggante bi dootoo ci gis turam ndax far nañ ko abadan te mën na am tegu ko boppam waaye borom gémmiñ guree ko ko teg parce que yàlla paaka la kenn du ko jëkk ci mberam boo mayee sa sëriñ ci sa làmmiñ lu mu ko mayul du la sacrifier yow sëriñ ba lay sacrifier waaw noonu lay def moo tudd mbaax dañ ko ragal ñoom ba mu ëpp tarde nag wali yu waxeex ak borom jamono lañ koy teg wali yu bu xeexee borom jamono kenn dootu ko informé te buñ ko informé wul dootul fekke seen prestation yi te bu ko fekkeetul moo koy taxawaaloo yam loolu moo ci nekk xëglaan nag moom moo ci gën a doy waar moom presque du sanction mesure administrative rek la waa xay boo koy def mooy ni yàllay def rek fekk ko xel ma matul mu may ko wilaya seetal loolu li bukki di wax ni xamul séddale ne yàlla xamul séddale seetal fekk koo xam ne xel ma demewul noonu mu may ko wilaya xam nga kooku bu ñu jëlul mesure yu ñu ko sàmme ba tere ko mu wax ci mbooloo tere ko mu jëf ci mbooloo àdduna dafay tukki seetal loolu moom la ñu tudd xidlaan ñetti sanction yii ñoo fa am maxq ak tard ak xidlaan waaw yal nañ ci yàlla musal maxq moom ku ñu ko teg c'est fini c'est fini moo tax Cheikh doon ko daw waaye nag bu ko bëggee rëcc nag dafay compter ci alxassa ndax mag ñi dañu mën a jàpp seen bopp waaw moo tax boo jëkkee ci mag ñi rek mën nga rëcc waaye boo jëkkee ci mbooloo kese rek ñu gaañ la parce que dañ lay jox cër bu la yàlla joxul te yàlla paaka la kenn du ko jëkk ci mbaram mukk te lum la waxul boo ko sosalee fa la lay bàyyi sanctionner sa kilifa seetal loolu seetal loolu lu mat a bàyyi xel tard nag mooy wali yu waxeex ak borom jamono kooku noonu rek la moom it dafay jël mesure demander pour ñu bañ ko informer te lu jóge xayb te ñoom seen bànneex yépp mooy seen contact ak xayb seetal loolu contact gu shahada ak xayb dafa jar lu nekk kon nag bul nangu ku la ko tere mukk bul nangu ku la ko tere mukk mag ñi dañ ci sonn
yonent bi sonn ci yàlla sonn ci yàlla bañ na ko ba wax ni siddit gi yëngu ci seen xol maa ko gën a jege ci yéen kon nag nangu leen xayb ah kon nangu leen xayb wante ñun ñu ngi defe ni nii rek kese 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 déedéet